dama ngi jang ci ben journal Boubacar Obey Diop demone set ci bour bele ci Maroc ñu diko wax atene 2 diko laaj ni journaliste di laaj way ci bir laaj ba atene 2 wax ko niko wa Senegal dañu faral di joom defene xam xamu Serigne Touba wala xam xamu Hadj Malick mi ngi joge Maroc njumte la ñom ño jangal wa Maroc waye wa Maroc jangalu len waaw te deug la parce que l'islam ngi ñew ci Senegal ci al-qarn al-thalith ci 3e siècle la fi ñew te jaarul Mauritanie jaarul Maroc ma nga jaar Ghana waaw kon nak junni at ak nangam l'islam amna ko ci Senegal waaw amna ko fi bi yonenti bi wote wuyjeekul boromam amna mak ñu nekk fi ci dagana dara du won seen metti luddul sopp dajek mom pour wax la ni yef yi du tay waaw mbir waaw ci lu wer nak waaw waaw mbir nak yagge ci rew nonu du fa gan waaw l'islam du gan ci Senegal waaw du gan ci Senegal yagge na fi de lay